asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata benn fan ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett benn fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy teeteer ak wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñu def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mi gën a diis ci balance ëllëg yowmal xiyaam mooy jikko ju rafet xadis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asqalu cheyin fi lmisaani alxuluqul xasan rawahu ahmad waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h36 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 19h38 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett gee 20h49 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h34 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin